internationale. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Seneinfo.net. jërë ngeen jëf Assane Diouf ma ngay bëgg a delloote ca kaso ba l'observateur nañu moom ak Guy Marius Sagna ca dig fa la ñu fanaan seenub avocat di maître Khouraychi Ba di wax ci l'observateur ne tuumay turbale ordre public bi ak nasi pexe yu mën a yëngal réew mi loolee lañ leen di toppee ki nar a topp ci Assane Diouf ak Guy Marius Sagna yi ñu jàpp journal bi nee nañu moo di Clédor Sène li tax ba waa groupe d'intervention rapide bu division investigation criminelle demoon démb ca kër Assane Diouf ca Guédiawaye jëli ko moo di waa police dañoo am ab audio WhatsApp boo xam ne nee nañu Clédor Sène moo ci nekk di wax la mu ca wax moo di wax ju doy na jëf jot na ñoo ngi waajal ci base bi li leer moo di ci talaata ji ci la ñu nar a dindee immunité parlementaire bu Ousmane Sonko ci la ñu ko nar a tege it loxo kon suba ci altine ji rekk moo ñu dese tey ji ci bésub dimanche ji dañoo yendoo liggéey du yomb nag ndax mënatuma sant Assane Diouf leneen boole naa ko ak ñenn ci suñu gaay yi nekk Pikine lii L'Obs nee nañu moom la ñu dégg Clédor Sène di ko wax ci audio WhatsApp bi moom Clédor Sène yéenekaay bi xamal nañu ne gaay yi di coy yi ñoo ngi koy wër démb nag gis nañu ci Facebook bi ab vidéo boo xam ne moom Clédor Sène moo ko def di ca weddi nee na kenn waru ko dawul demul fenn ma nga ca këram ga ca front de terre toog waa dig di division investigation criminelle bu ñu ko soxlaa moom Clédor Sène xam nañu fan la ñu koy fekk ñu fekkat xibaar bi ci xët mu njëkk Vox Populi mu ñuy xamal ne tuumay turbale ordre public bi moo tax ñu dem jàppi Assane Diouf ak Guy Marius Sagna ba garde à vue leen ca dikk Clédor Sène moo ca nar a topp dégg nañu ko nag moom Clédor Sène ci beneenub audio WhatsApp mu cay wax bay ñaawlu ak di tuumal ay membre yu bokk ci mouvement Clair Vision ne ñoom ñoo siiwal li ñu waxtaane woon ngir bëgg koo sànkulo li waral coow li bëndi jàppe géeg wër gi la Sénégal jàppe ko ab audio bu xañ jàmmu nguur gi fi nekk sursoine ko romb na loole ñoo ngi leen di tuumal ak fippu ak bëgg a jaxase réew mi ci tànk yooyee ci la ñu nekk journal bi nañu ci audio WhatsApp bu ñu nekk Clédor Sène moo ko def dañu caa dégg ku naan mardi de guerre ci la ñu jëm wax ji jeex na jëfa des nañu liggéey ci base bi ngir waajal troupe yi la tribune bi ne troupe yooyee la ñu doon waajal moo senn ba coy yu jote ci ca la ñu demee jëli Assane Diouf ak Guy Marius Sagna Clédor Sène it bu deful ndànk ca dig di division investigation criminelle fa la fas yéenee yennoon ndax alkaati yi fas nañu ko yéenee jëli tey jii ci suba gi léegi ko nañu moom Clédor Sène moo wax démb ci guddi ne waa police ñoo ngi buntu këram toogaanu ko di xaar bët set ba ñu jàpp ko journal bi dolli ñu ci ne waxum téléphone gu police jotee ci la lii lépp tàmbalee Assane Diouf moom ba ñu koy jëli démb ca këram gee ci Guédiawaye gaañi dañaa dajji buntam lu jëm ci mbirum Birame Souleye Diop ak compagnie libération nee nañu li parquet bi bëgg mooy administrateur bu parti Pastef di Birame Souleye Diop moom ak Dayirou Thiam ñu mandat dépôt leen Patricia Mariam Ngaldo Abbas Fall Fatima Mbeng ak Bawar Diagne ñu contrôle judiciaire leen seeni dossier yëpp journal bi nee nañu ñoo nga ca loxoy doyen des six ba tey ji ci la war a tàmbalee audition bi commission ad hoc ba ñu sampal Ousmane Sonko ci assemblée nationale tàmbali na ab liggéeyam le témoigné nañu ba jël njiital parti Pastef yóbbu ca plénière yoon wi ñu war a jaar ngir sànk Ousmane Sonko journal bi nee nañu ma ngay gën ji leer boole ko kit ci mbir mi opposition bi dañu cee wane ak féewaloo gu mat sëkk le quotidien nañu ci xëtamu njëkk Ousmane Sonko moo leen féewale député Abdou Bara Dolly bu bokk gis-gis yéenekaay bi nee nañu moom li mu bëgg moo di président bu groupe bu opposition bi démissionné ci jamono jooje ñi di waa Parti démocratique Sénégal ñoom nangu ñoo wute yëf yi ànduñu ci lu ñu naan politique de siège vide réew mi quotidien nañu député bii di Cheikh Bara Dolly Ousmane Sonko wax na ko muy dégg nee na ko bul dem naan yaa ngi siège ji ci commission ad hoc bi ci sama tour ñu def demi tour dellu ci la tribune ubbil yéenekaay bi Abdoulaye Sow di responsable politique APR sàkku na ci ñiy manipuler jeunes yi di leen sant ngir ñu indi fitna ci réew mi taal dëkk bi ñu bàyyi loolee ñuy def Abdoulaye Sow ne ñu dëgg la parti bi ma bokk di APR dañoo maandu ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba tax na man li ma ciy wax dama koy wax en tant que citoyen sénégalais simple li ma ciy wax moo di mbir mi ñaari nit yuy tuumalante lañu ba yëf yi yegg ci yoon nañu bàyyi yoon mu lijjanti ko defub liggéeyam te ñu respecté justice su Sénégal di bàyyi di jaxase xelu nit ñi ak di xambu ndaw ñi ngir ñu taal dëkk bi. Comptoir. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Seneinfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seneinfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Seneinfo International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Seneinfo International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.